asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen nuyu di leen siyaara di leen balaq di leen balaq rawatina ci weeru màgg mu tedd bi ñu dugg muy ashahru ramadan al mubarak li gën a fes ci bopp faat dañ ci dikk ak yéen nis tuut incha allah. li gën a fes ci bopp xibaar yi bokk na ci li nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu baax koo xam ci seentu weeru koor ashahru ramadan al mubarak fépp ci àdduna rawatina na sunu réew mi di Sénégal nekk na loo xam ne kenn amu ci benn nattale ñëpp ñoo teg seen ñaari gët di gis weer wi kon rawatina nag fii ci diwaanu Touba li nga xamee ne noonu lañ ko baaxoo taxawoo rek ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké kàddu yu am solo yoo xam ne maanaam moom la yëkkati ci biir jumaa ji lu jiitu ñuy naafi la danañ ko teewlu ci biir xabaar yi. tabaarakallah ñooñu sëriñ bi ñooñu sëriñ bi wax ji taxu leen a jóg ndax ñoom ñu ngi ci li nekk ci liñ nekk taluñu àdduna ngir xalaat seen diggante seen borom ak jaamu ko seen kem kàttan kon kenn ku ne xam nga sa bopp bu càggante nekkee ci yow xam nga ko bu farlu nekkee ci yow xam nga ko te ñi farlu lu ñu def xeeb nañ ko seen diggante ak seen borom ñi sàggan nag càggante gi day gën a yokk rek boo xamee ne taloo lu dul sa bopp taloo lu dul àdduna loolu de bu dee mbooloo ñu ànd ci càggante leen daal ñoo ko teg seen bopp bu dee kenn par kenn kenn ku ne la ko naqari ci boppam càggante génn ci waaw kay jërëjëf ñi nga xam ne maam ñoom ci récit bi ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha wax na ko muy kàddu yu soññee di kàddu yu njariñ kon nag loolu ab tënk la rek ci atu jotaayu xibaar yi ñu ànd ak yéen incha allah noonu nag lañ ko fas yéene ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen a seen télévision Daara J Vision